jërë ngeen jëf li waay Yewwi yendoo démb moom la yéene kay xëy yeewoo yëral xët mu njëkk l'Observateur mi ngi ñuy nettali temps fort yi woon ci Ziga meeting bi waay Yewwi askan wi woowoon askan wi démb ci ngoon ca terrain ACAPES ba ca Parcelles Assainies mobilisation baak déclaration yi fa jib ba ci autorisation yi soxal manifestation yi yu ci nekk yéene kay bi xëy nañ ci dellu siwaat Sud Quotidien nañu méga meeting ca Parcelles Assainies bu Dakar waay Yewwi askan wi def nañu démonstration démb Le Témoin ñu di ko dëggal ci xët mu njëkk ba bind na waay Yewwi réussir nañu seen Ziga mobilisation Walf Quotidien ne ko wane nañu seen doole démb Rewmi Quotidien xamal ñu ne li xew démb ca Parcelles Assainies dëggal na la xewoon ca Kër Massar dëggal na it la woon ca Mbàkke bés bi Le Jour mi xëy ak ñun ci mbooloo mu bari yi wuy ji woon waaye Yewwi askan wi ca terrain ACAPES bu Parcelles Assainies mi ngi ñu ci dollil ne bu doonub série la ñu ne matal nañu seen épisode bu njëkk bi mu des nag léegi ñu xam luy xew tey ci àllarba ji ak suba ci alxames ji journal bés bi Le Jour mi ngi ñuy waxit ne premier ministre du Sénégal ba woon présidente conseil économique social ak environnemental ba woon di Aminata Touré ma nga woon démb ci méga meeting bi waaye Yewwi askan wi woote woon démb ca Parcelles Assainies Direct News ne ko loolee nag moo neexu tëggam Aminata Touré ci ab meeting bu waaye Yewwi askan wi woote loolee gis ko rekk tax nit mën koo gëm Source A ne ko pourtant moo am de Aminata Touré ak Ousmane Sonko seen gatsa gi ñu nekke woon ci fóonanteeg saafonte maanaam ci accolade ci la mujj Source A dem ci ba duñu xibaar ne kii di Aminata Touré ba mu yéegee démb jël kàddu gi di wax Dame Mbodj ak Serigne Bara Ndiaye dañ ko doon mokke di ko njaay cekke ak di ko kaañoo ba dafa far mujj wàcc Source A mi ko bind mi ngi ñuy fàttalit wax yu rëy te fort yi fi Aminata Touré daan wax kii di Ousmane Sonko ba indil ñu ñeenti condition yi Aminata Touré tegaloon Ousmane Sonko su bëggee ñu débat kàddu yi Ousmane Sonko ci xët mu njëkk journal Le Quotidien muy woon ndaw yi di jeunesse bi ci résistance ba di leen wax ne bu dee parewu leen ngir xeex teel leen ma ko wax ñu bàyyi Macky Sall mu déroulé yaataa yumbe doxal programme am ci Vox Populi mu fay wax moom Ousmane Sonko ne faalewu ma it justice su Macky Sall bi le mandat ne ñu ci jamono ji nga xam ne 48 heures moo des di gëm ak coowal Prodac li mu war a lijjanti ak Mame Mbaye Niang ca kanamu yoon ci la kii di Ousmane Sonko demee Parcelles Assainies kër Amadou Ba doon fa buur di fa yaataa yumbe borom doole yi yaataa yumbe ci réew mi ak seeni ngànnaay di nervi ñoom la journal La Tribune xëy nee nañu ay nit la ñuy jël jox leeni ngànnaay fay leen ngir ñu wër di fitnalaate xewit la woo mi ngi gën di bari ci réew mi te journal bi gis na ne bu ñu ci waxul du jur jàmmi réew mi ci wàllu koom-koom journal yu bari yu xëyandul xëy nañu di ñu wax li ci waa FMI Fonds monétaire international wax lise ko nañu gaay yi jox nañu Sénégal ay note yu baax waaye te joxoñ nañu leen ay rëq-rëq yu ñu war a jubbanti ngir koom-koomu réew mi jaar ci yoon la Sénégal nañu mission bu Fonds monétaire international bi ci réew mi nee nañu am nañu yaakaar ci koom-koomu Sénégal ci 2023 gi ñu nekk pétrole beeg gaz bi ñuy séentu ci réew mi moo tax ñu jàpp ne taux de croissance économique bu Sénégal mën naa dem ba yegg ci 8%. Soleil national di ñu xamal programme bu yees bu ñuy tëgg ci diggante Sénégal ak FMI mu di programme bu tënku ci économie ak finance ci weeru avril wi ñu jëm Soleil national ne nañu ci la ñu war a door négociation yi douane bu Sénégal anki dine kay mi ngi ñuy xibaar garab yu bon di ay faux médicaments yu ñu jàpp ci réew mi ci diggante njeextal weeru février ak weeru mars gi ñu nekk mu di ay faux médicaments yoo xam ne waa douane xamle nañu ne seenu njëg buñ ko doon xayma dina toll ci téeméeri millions ak juróom-ñeent fukk ak ñeent 194 millions yu bari yi ñu génne woon war cee defaraat stade Demba Diop bu Ndakaaru Libération mi ngi ñu cey wax scandale bu ci am ubbil yéenekaay bi ñetti entreprise du groupe Speedo Europe Affaires Tocosel Groupe SA ak entreprise bi di Contec yéenekaay bi nee nañu ñoom ñett ñoo déposé ñetti recours ndax ci lot 2 bi ak lot 5 bu marché bi Fédération Sénégal bu football lancé woon dañu cee gis aw doxalin yu teeyum xel